salaamaaleykum mbokk yi xaritu internet yu Tivaouane 7 TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ndokkeel ci gàmmu Ndar bi nu jógee di gàmmu Serigne Babacar Sy ñu ngi leen ci nuyu di leen ci ziar di leen ci ndokkeel di jël nuyoo beeg ziar bi tekk suñu loxo Serigne suñu papa suñu wasila suñu xarit di Serigne Abdou Aziz Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Babacar Sy waaye di si ndokkeel Serigne Moustapha Sy Al Amin kàddu yi amatina solo wax ji rafet na. Di ci ndokkeel seen mag seen soppe seen xarit di Serigne Cheikh Tidiane Sy borom daara ji ñu jël nuyoo beeg ziar bi yëpp jox ko ci loxo ñu tegal ñu ko ci loxo xalifa bu tedd bi xalifatul am li tarixati Tidiane di Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ndokk mbokk yi ñuy def vidéo bii rek di ci indi ay leeral ci yenn audio yi nga xamante ni génn na jëm si groupe bi nga xamante ni mooy groupe WhatsApp sunu wasila ñu jël seen wasila muy Serigne Babacar Sy mi def ko seen wasila ba kerek dara maan groupe bi am ñu ci nekk am ku poser question di laajte Serigne Babacar Sy ban métier la doon liggéey ci fonctionnaire en tant que fonctionnaire état groupe bi membre ya fa nekk ku si nekk joxe sa tontu ki laaj bi ñu leen du loolu man xale yi am ñu ma ci yónnee ay audio ñi ma doon bëggoon xam Serigne Babacar Sy lan la doon liggéey en tant que fonctionnaire ci état ma ni li ma ci xam ak li ma ci gëstu ak li ma dégg mag ñu wax mooy poste la daan liggéeyee la poste muy groupe finance boobu ñu ni poste mi ngi fa nekkoon mandataire mooy maanaam un agent de la poste xale yi yónnee réponse boobu waa ji ñu leen déedéet du lool de Serigne Babacar Sy ndeysaan la mu daan liggéey mi ngi ko nongoo teg ci nag ñi mi ngi ko nongoo lu tax ñu def audio bi mooy dafa ñu wax ji mi ngi ko nongoo ci làmminu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz Serigne ba astaghfirullah waaw Serigne Babacar Sy Abdou muy Njool Fuuta loolu la wax mu ne mi ngi ko nongoo ci làmminu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ñu gën koo xam ci Njool Fuuta muy dafa ñu Serigne Babacar Sy mi ngi daan liggéeyee diggante day jóge Sénégal dem ba frontière Mauritanie bu naar yi waree jógee comme que naar yi arabe lañu dégg te frontière Mauritanie ña fa nekkoon ay policier lañu ñoom français lañu dégg muy jamono colon yi français lañu dégg Serigne Babacar Sy mu nekkoon traducteur bi diggante naar yi ak français yi maanaam bu naar yi naaru Mauritanie yi bëgg dugg biir Sénégal day làkk arabe sëñ Babacar traduire leen ko ci français ñu mën leen bàyyi jàll ma ne kii ku mu yëpp waa ji génnee audio bi kan la yëpp Serigne Babacar Sy ban jot la amoon di nekk géwlu kenn ak di jottali kenn di nekk traducteur kenn xam nga nekk ci groupe WhatsApp di gëm loolu surtout boo nee Serigne Babacar Sy Abdou Aziz moo ko wax nit ñu bëre dañuy posé wu la question ñi comme que Njool Fuuta moo ko wax dëgg la ma ne Njool Fuuta waxam yëpp lenn rek la mooy li mu xam ci Serigne Babacar Sy ni mu jàngee Serigne Babacar Sy du wax mukk lu waroo ak li Serigne Babacar Sy liggéey mais li ma gën a naqari ci wax ji mooy da leen posé waat benn question ñi leen Serigne Babacar Sy bërëb bi ñu ko denc ca jumaa ja ca Tiwaawan moo kan la fa tëddal ma ne Serigne Babacar Sy dafa ko denc moom rek fa tëdd borom tëraay bu jekk ba ca Barzak njóogu faama ma ca Barzak ma ne ko moom rek la fa tëddal waa ji ne leen déedéet am na ku mu fa nekkal ma leen am na ku mu fa nekkal ma leen waa ji est-ce que waxu leen Seydi Hadji Malick bokk ndax bu dee zawiya Seydi Hadji Malick fi ñu denc Seydi Hadji Malick uufal nañ ko doomam ju tedd ja muy bàyyu xalifa bii di Serigne Mansour Sy Balxaw mi waa ji ñun ma déedéet waxul lool de li nu wax dafa ñi fi nu denc Serigne Babacar Sy mi ngi fa tëral ak yaayu ñoom Serigne Cheikh li ma gën a naqar dafa ñu yaayu ñoom Serigne Cheikh mooy maam Rokhaya Ndiaye mu ni maam Rokhaya Ndiaye moo jur Serigne Cheikh Serigne Abdou Aziz Al Amin ak Pape Malick ma déglu loolu am lu ma naqari dama ñu en tant que talibé Cheikh en tant que talibé Serigne Babacar Sy nga bokk ci groupe sunu wasila te xamooy maam Rokhaya Ndiaye moo jur Serigne Babacar Sy maam Rokhaya Ndiaye moo jur Serigne Babacar Sy ma ne ko maam Rokhaya Ndiaye jurul Serigne Abdou Aziz Al Amin jurul Pape Malick jurul Cheikh Tidiane maam la ci ñoom ndax moo jur seen waajur bu góor muy Serigne Babacar Sy ma ne soxna Astu Kan moo jur ñett ñooñu soxna Astu Kan moo jur Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo jur Pape Malick moo jur Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ma ne ko maam Rokhaya Ndiaye ñi ngi ko denc Njarde ñi ngi ko denc Louga mi ngi génnee àdduna Njarde ñu ngi ko denc Louga ci benn zawiya jàkk yoo xam ne sëñ Babacar Sy moo ko tabaxoon ak benn rakku Serigne Babacar bi tudd soxna Astu Si moom nanu denc foofu ca Louga
soxna asukan tamit ñu ngi ko denc Louga. gis nga mbokk yi wax bu dofee xel yi koy dégloo war a wér. da ngay gis ñoo xam dañ naan dañuy mbubboo ñu ay taaliba Cheikh lañu ay taaliba Serigne Babacar Sy lañu mais alors que duñ ci dara duñu bokkuñu si Mouride bokkuñu si Tidiane yi bokkuñu si Laayeen yi bokkuñu si Xaadir dañuy nekk ci biir di lëndëmal pas-pasu nit ñi di yàq deru pas-pas di yàq deru sëriñ si. ba ma dégloo ñu ay yenn audio yi ma déglu am ko ni am na ku ko laaj ñi ko Mame Rokhaya Ndiaye moo jur sëñ Cheikh ak sëñ Abdou loolu de ma yaakaar Mame Rokhaya Ndiaye moo jur sëñ Babacar Sy bëggul wax oustaz bi li ngay wax dëgg mais nee leen ko carrément li ngay wax dëgg ndax kii moom rek fa mu tëdd moom rek fa tëdd. ma ne ko bu doon dafa ñu si kanamu jumaa ji ca penku ba fi ngay duggee man leen yaayu sëriñ Mansour si borom daara ji ma nga fa ak yenn doomam yi nga dem ca kanam ca esplanade ba ñu denc fa góor gu tedd gi doomam bu tedd bi sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amin. mbokk yi lii la ñu ñëwoon ni nañ ko leeral pour groupe WhatsApp boobu sunu wasila ñi leen carrément sëriñ Babacar Sy fan ko denc moom rek fa tëdd ci li ma xamagum bu dee dama juum tamit yéen ñi seetaan wala yéen mag ñi nga xamante ne xam nañu dara ci tarixa bi xam dara ci góor gu tedd gii sëriñ Babacar Sy mii ngeen wax ñu carrément kat ñi am na comme fa tëral waaye ñun li nu xam ak li nu dégg ba nu juddoo ba léegi sëriñ Babacar Sy fa mu nekk moom rek a fa nekk de. bu doon am na sax di ngeen dégg waykat di ko way ndax di ngeen dégg ñu ni Seydi Hadji bu nuy way sëñ Mansour ñu ni góor gënu uufal baayam waaw lu tax sëriñ Babacar Sy bu ñu koy way duñu wax diw mën nga uufal wala diw ma nekk ci ginnaaw amul. kon oustaz boobu ñu ngi lay wax ñi la da nga juum bugguma nag dugal say audio di ko monter nit ñi di déglu di la kii waaye dama bëgg wax rek ñi waa groupe bi lii may def na ngeen ko partager ndax seen pas-pas lay yàq seen gëm-gëm lay yàq ndax dafa am ñoo xam ne wax naa ko sànq matuñu mbuus di yàq mbuus. kon mbokk yi ni ngeen ko partager mu wër ci àdduna bi yëpp ñëpp xam ni carrément sëriñ Babacar Sy fa mu tëdd moom rek moo fa tëdd. Mame Rokhaya Ndiaye mooy waajuram ñu ngi ko denc Louga soxna Astou Kane di yaay ñoom Serigne Cheikh di soxnaam ñu ngi ko denc tamit Louga lii la ñu ñëwoon nañ leen ko indil ci yéen ñuy suivre Tivaouane 7 TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.